xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen gëstul ay xibaar yu am solo di leen ko indil la ca gën a fës nag ni ki démb ci land ji la ki nga xam ne nag moo fi nekkoon ministre des infrastructures waaye itam des transports El Malick Ndiaye ni ki démb nag la doon def ak ki nga xam ne nag moom moo di Yankhoba Diémé passation des services waaye itam ki nga xam ne moom moo di Yankhoba Diémé sant ak gërëm kooke nga xam ne moom moo di El Malick Ndiaye mi nga xam ne moom mooy président de l'Assemblée nationale jamono ji ñuy àddu ngeen ji teewlu waaye itam la mu ko sante rek du leen lu dul la nga xam ne nag booleen secteur yi lee ndaxte itam jàpp na ne loole bokk na ci li nga xam ne nag moo gënoon a jafe maanaam boole li nga xam ne nag moom moo di secteur transport yi maanaam ñu mën a daal di jubee loole nag Yankhoba Diémé daal dina ci sant bu baax a baax kookee nga xam ne nag moom moo di El Malick Ndiaye ginnaaw ba nga xam ne nag ma ngay def ak moom li nga xam ne moom moo di passation des services kon nag mën nañoo jàpp ne Yankhoba Diémé kontaan na lool ci ki nga xam ne nag moom moo di El Malick Ndiaye ni muy yore woon bànqaas boobee nga xam ne nag moom moo di méta kon nag jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu Yankhoba Diémé jël na ay fonction am ginnaaw bi nga xamee ne nag def na passation des services ak ki nga xam ne moom moo di El Malick Ndiaye ginnaaw ba mu ko sante gërëm ko nag la ñu ko cay toftal du leen lu dul na fexe ba aw ci tànk yi ki nga xam ne nag moom moo di El Malick Ndiaye ku ne gis na li nga xam ne nag def na ko ci diggante bu gàtt bi nga xam ne nag yor na ko ministère bile waaye itam Sénégalais yi gërëm ko ci rawatina li nga xam ne nag moom moo di màggal yi ki nga xam ne def na ko ci diggeem ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di safoor yi waaye itam ak sénégalais yi kon nag Yankhoba Diémé la ñu koy yebee moo di ne na fas yéene aw ci tànk yi ki nga xam ne moom moo di El Malick Ndiaye fas yéene continuer la nga xam ne nag indi woon na ko fi moom nag Yankhoba Diémé ba tey beral na ak cant ak ngërëm kookee nga xam ne moom moo di El Malick Ndiaye mi nga xam ne moo fi nekkoon boobu lépp ministre